dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéene kay xëyndoo tàmbali ko réew mi quotidien mi dikkaat naka ci mbirum réew mi mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr présence foofee ca tribunal naka niki talaata bi ñu dëgmal naka Sonko moo ngay teg ay conditions maanaam lay tax rek mun a dem foofee ca tribunal ngir ñu mun ko àtte ci diggante ma Adji Sarr yéene kay bi ne bokk na ci nag ab liberté totale naka jëm ci mouvement waaye itam ab procès boo xamante ne si dafay yem képp naka juste équitable naka daña ko war a def naka di ay magistrats yoo xamante ni duñu far fen yor yéene kay dikkaat naka ci mbirum Ousmane Sonko boobee gannaaw naka ba mu fasaate foofee nag ca diwaanu Ziguinchor yéene kay bi ne Sonko naka weddina ba ñu set wet ñi nga xamante ne nga doon tuumal naan dafa laqatu yor yéene kaay ca la fës Walf Fadjri yéene kaay ne naka la Touba rek différé mortal combat bi nga xamante ni moo naroon a am yéene kaay bi ne naka la leader bu Pastef nag échappé ci capture bi nga xamante ni si moom lañ ko bëggoon a def ay homme de confiance yu Macky Sall yoo xamante ni jortee na naka ñoo pilier Macky Sall ngir ñu deltu ginnaaw ci li ñu bëggoon a def yéene kaay bi di Walf Fadjri ca la xëy Sud Quotidien xëyaat ci leneen ak dialogue secret en solo avec le pouvoir en place nag Barthélémy Dias le retour de bâton naka quand le maire de Dakar naka moom nga xamante ni si indispose nag Yewwi Askan mais également aussi naka di isolé ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall naka biir yéenekaay bi naka Macky Sall ak ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias Khalifa Sall naka mel ni ku sëngeem naka xëy na koo fësal lool keneen ku yéenekaay fësal naka moo di Ousmane Sonko enquête yéenekaay dikkaat ci mbirum Sweet Beauté nag ak refus de soumettre aux lois naka une stratégie boo xamante ni si à double tranchant la maanaam pas que ñaari boor naka yéenekaay bi di enquête dikkaat nag dalal ay kàddu Bassirou Bèye mi nga xamante ni ab chercheur la na désobéissance civique boobee naka dafay traduire ab refus boo xamante ni ab conformité pacifique au nom des lois naka yéenekaay bi nee na boobule désobéissance civique naka dafay impliquer ay action collective boo xamante dafay viser rek dévier ay loi politique naka boo xamante ni si dañoo juger une injustice maanaam tegul ci yoon naka ay participants yu désobéissance civile naka jàppale naka dañoo war a éviter rek di causer ak le plus tort que de bien naka le quotidien yéene kaay dikkaat ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko Sweet Beauté pënd ba naka ba saa si téemé wu réegul naka suite des événements naka yéene kaay bi ne promenade Ousmane Sonko yéene kaay bi xëy naa ci dikkaat naka waaye ca Ziguinchor ay cours maanaam gone waroon a jàng naka jàppale naka une semaine benn ayu bés ca Ziguinchor ak ca Sédhiou moom jàng du fa am F24 moom la ñuy sàkku rek moo di démission Antoine Diome nag si jamono ji ndax jàpp nañ ne moom ak Ismaïla Madior Fall naka mënuñoo nekk foofee naka bëgg a organiser élection yi ndax jàpp nañ ne ñoom mbir mi naka lu taggatémbe rek ñoo ko dal dee taggatémbel Les Échos yéene kaay ne ñetti étudiants yoo xamante ni si jamono ji ñoo ngi leen di seet police moo ngi leen di seet gannaaw naka jafe-jafe bi nga xamante indi nañ ko sa université ndax ca université boobee naka restaurant Self ak Argentine dañ ko attaqué nag yàq fa lu bëree bëri 22 étudiants yoo xamante ni si ay préjudice nag lañ ci dal dee jël maanaam naka ñi loru ci mbir moomee ndax jàpp leen naka ñoom bañ nañu wuy ji commissariat bu Point E nag si jamono ji dik lañu activé ngir rek mu dal di ne seeti ki ñu seet tey nag di Pape Djibril Fall maire ba futu la def la mu def rek moo di jël meram boobee nag ngàcc ko nag waa Pastef ndax jàpp na ni keroog ca manifestation bi goneek Pastef yi di guneek Ousmane Sonko yi ñoo ko doon yuuxu l'évidence yi ne kay ne la ñu yuuxu mooy conflit politico juridique naka jàppale naka école ak économie bi nga xamante ci jamono ji dafa taggat téeméer ndax ci Dakar nag ci jamono ji boobu ak léegi ci wàllu manifestation kenn xamul fooy teg sa tànk ndax yi jafe-jafe turbine yéene kaay dikkaat ci présidentielle 2024 ak Obama bi nga xamante ne moo ngay sàkku ci Macky Sall di ko conseiller mu bañ a sax wax ak a tudd li nga xamante ni moo di troisième candidature nee na ab mission secrète boo xamante ni jot na nag ñu ngi ko mën a ngir rek ñu bañ Macky Sall def li nga xamante ni moo di troisième mandat yéene kaay bi turbine xëy na see dikkaat naka yéene kaay bi di l'info dikkaat dalal keneen moo di Aliou Ndao moomee naka gannaaw bu mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi joxe na ay cours naka ci tolluwaayu dëkk bi waaye itam am na yu bëri yoo xamante ni moo ngi koy ñaawlu ci li nga xamante ni moo am ci langue politique rawatina naka ñi nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi di nguurug Macky Sall ba tey ci yéene kaay Pape Djibril Fall mere na waa Pastef de ndax jàpp nañ ne naka gone mi rek ñoo ko doon yuuxoo ca manifestation boobee ci politique libération yéene kaay dikkaat ci mbir mu doy waat te moo di Mame Diarra Diouf mi nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam ci ay mbir yu doy waat moom mi am fukki at ak ñett nag ca centre santé bu Kédougou yéene kaay bi nag daanaka la ko sooke moo di rek ab délestage boo xamante ni moo am si jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ko branché woon ay racole oxygène ngir daal di koy sauver nag waaye naka délestage boobee naka mujjee naa indi nag ab jafe-jafe ndax tax ba courant coupé amuñu woon groupe électrogène boo xamante ni mënoon a activé wu directement ngir rek mu wel yooyu les opération yi ñu ko doon defal nag fa la mujjee ñàkk bakkanam moom xale boobee nag yéene kaay bi ne bi li nag doonaat benn jafe-jafe boo xamante ni meeku nañ ko ci l'hôpital yi nag yéene kaay bi dikkaat ci mbirum Pape Amadou Keita mi nga xamante ni moo ñàkk bakkanam ca kër Mbaye Fall nag li nga xamante ni moom la certificat de genre de mort bi daal dee fësal nag dafa weddi ba set wecce ministre de l'intérieur ndax jàpp ne fi ñu toll nii nag ab projectile réer ko waaye ab bal réel la ñu jàpp ne moo ko daal dee faat ba mu ñàkk bakkanam da ngay seet lii rek wax ci tàggat yaram ak football final bi le naka Sénégal de footballaat nag di CAN U17 nag yéene kaay bi di Wii Sport ne final inédite la nag ndax 5e trophée boo xamante ni Sénégal nag mu ngi ko yóotu niki tey ji ci ngoon seen diggante ku Maroc yéene kaay bi ne entraîneur ba kàddu yamu yëkkati nee na pare nañu ngir desi terrain bi ngir rek gagné trophée boobee nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique des Nations bu xale yi amagut fukki at ak juróom-ñaar yéene kaay bi ne naka Sénégal moo ngay visé 5e trophée nag niki tey ji lay am nag bu 21h jotee nag gonek Serigne Saliou Diaye nag pare nañu nag rawatina ki nga xamante ni si moo di seenu coach nag di Amara Diouf nag nee na tey ji nag dañoo war a wanewaat nag xadaru gaynde gi nga xamante ni moo nekk ci ñun di jamono jooje ñaari gaynde nag xiiru nag ci suñu lamb yéene kaay wàllum lamb la ñu àddu jëmale Forza ak Franc mi nga xamante ni war nañu jàkkaarloo Forza nee na maa ko mun fuuf nag Franc daal di koy tontu ne dinaa ko corriger laataa ma koy daan nag yéene
yéenekaay bi xëy samp ab laaj seenu diggante ne bu ñu xeexee ana kan lay arrangé ñoom ñaar nag Forza ci biir yéenekaay bi nee na Franc moom du 100 francs moom Franc nag di ko tontu nee na nag dinaa fexe rek ba mu doon combat bi nga xamante ni moo gën a gaaw ci làmb ji kon nag làmb ja sàjjawaat na Gaynde Njaay mbara wàcc final bi na dikkaat ci réewum Sénégal ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg